أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بقي السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw nuyoo bi noo ngi leen di santaat bu baax ci teewe gi liggéey bi di sant tamit ñi ko àndandoo ñun te nekkuñu fi te saa bu takkusaan jotee rek ñu bàyyi lañ doon def nekkee ko fa ñu nekk ba ñu jeexal yëf yi ñuy ñaan suñ boroom mboolem yiw yiñ ci yaakaar ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa yaquutun bayna alxajar. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul lum yamal, amul kum yamal, moo gën ci li yàlla bind. ku dul yàlla rek mbindeef nga, waaye li mu bind lépp seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bind ko. kon nag amel nañ ko xaq yoo xam ne lu nu war la ci ñu joxe ko. seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu war a gënal ku ne. yëlla ji mooy nu ñu mel rek mooma. bu ñu jaaree ci yoon moo ñu won yoon wa, moo ñu won yoonu mucc, moo ñu won lislaam, mooy yërmande yàlla ci nun tamit. wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. loolu dong doy na ci ñu jéem a joxe xàq ji ñu ko yoreel. te xàq ji nag mënuñoo def len ba matale ko, waaye nag dara gënu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. sun xol yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko war a occupé, moo ko war a fees dell. te njariñal loolu mooy wa ma kaana allahu li yu'addibahum wa anta fihim. sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mu nekk fi yow yàlla du la mbugal. xëy na aaya boobu ma nga jëmoon ca mushrikuuna yi ba ñuy ñaan yàlla naan bu fekkee lii dëgg la, muy alquran ji wax yàlla ji dëgg la, tawal ay xeer sun kaw. waaye lu tax yàlla deful loola mooy sayyidina muhammad moo nekkoon seen biir. nekk googee sayyidina muhammad nekkoon seen biir nag, nekk gi mu nekk ci xol yi moo gën a yell ci ñu bañ laa mbugal. kon nañ ko def ci xol yi mu fees ko dell, mu gënal ñu ku ne gënal ñu lu ne. te kat moom ci boppam moo wax ne ngëmul kenn ci yéen du mat fii ak gënaluma ko boppam, gënal ko waajuram, gënal ko doom, gënal ko ci nit ñëpp. ba ko Seydina Omar ibn al-Khattab waxee ne ko yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëmm ji, boobu la ko waxoon loolu. ba Seydina Omar wàññi ko waat waxaat ko ne ko waat naa ci yàlla ne yaa ma gënal sama jëmm ji. kon loolu nañ ko xamee noonu, kenn ak ngëmum yàlla du mat fii ak Seydina Muhammad gënalu ko lépp ba gënal ko jëmmam ji. kon ku ñuy bëgg ku ne Seydina Muhammad moo ci gën a yey. nañu gënal ku ne gënal ñu lu ne. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu gën cee góorgóorlu bu baax ngir jéem a joxe xàq jiñ ko yoreel ci loolu. lim doon sur yërmande rek jar nañuy def lu ne ngir lu ko neex, ngir liggéeyal ko, ngir jéem a dab xàq jooju donte mënuñu ko. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag ginnaaw loolu moom dafa am njariñ yu bare xam naa damay ñëwaat tuuti ci laajub sëñ imam Bàcci Silla ba. xam naa fan yi moom dana am bës tax démb tamit ci laajam bu njëkk ba la, tey jii ci laajum ñaareel bi lay ñëw, muy ci sallallahu ala muhammadin jooji noonu wax. sallallahu ala muhammadin al imam ash-Sha'rani boo demee ci afdalu salawaat ala xayri saadaat boo Nabhani andi na ca waxi imam ash-Sha'rani jooji. nee na yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci boppam ne sallallahu ala muhammadin ku ko wax benn yoon ñu ubbil la juróom-ñaar fukki bunti yërmande. te nee na boo jullit bu ko wax
kenn ku la bañ rek xamal ne ak naafiq moo nekk ci xolam ba nee na boo ko waxee tamit suñu borom dana la tàbbal ci xoli mbindeef yëpp ñu bëgg la te ku la bañ rek xamal ne naafiq la. Seydina Ali alxawaas wax ne xadis boobu ak beneen xadis bi wax ne kenn du ma gën a jege ci yéen ci lu dul bu ma tuddee wala mu fàttaliku ma julli ci man kon kuy tudd yonente bi di ko fàttaliku julli ci moom waxtu woowee ci ngay gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali alxawaas nee na ñaari xadis yooyu wér nañ ba egg ci kaw gën gaa kawee daraja ci wér donte mu xaddisuun yi saxaluñ ko ndax nee na moom mi ngi ko jële ci kenn ci gaay yi yàlla yi kooko ci boppam Seydina Xudar moo ko wax ne ko maa ngi ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon am na keneen tamit ku wax lu mel noonu muy al imam as-Samraqindi nee na moom ci boppam moom la ko Xudar wax Seydina Ilyas alayhi salaam ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne wax nag ko ne ko ñoom ñaar ñëpp ñoo ko dégg ci kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax leen ko mu wax leen ne sallallahu ala muhammadin ku ko wax benn yoon suñ borom dana la ubbil juróom-ñaar fukki bunti yërmande te dana la tàbbal ci xoli mbindeef yëpp ñu bëgg la te na nga xam ne kenn ku la ca bañ rek xamal ne ak naafiq moo nekk ca xolam. xëy na nag du hadis boo xam ne mi ngi ci téere hadis yi waaye nag ñi gëm ne Seydina Xudar war naa mën a ñëw di wax ak nit ñi gëm loolu danañ gëm lii te ñoo ñi ko wax nag muy al imam Ash-Sha'rani ak Ali al-Xawaas ak al imam Samraqandi duñ niti caaxaan egg nañ fa egguwaay ba yam kon nuñ wax dëgg la kon sëñ imam foofu gisoo ci taslim te ñooñu dëggal nañ ne loolu lu wér la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit moo wax ne man qaala allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa kaana qaacidan gufira lahu qabla an yaquuma wa in kaana qaa'iman gufira lahu qabla an yaquuda nee na képp ku wax allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin te fekk mu toog dees na ko jégal bala moo jóg bu ko waxee te fekkoon mu taxaw des na ko jéggal bala moo toog te salaatu googi gisoo ci taslim Al-Fakihani wax na ci Al-Fajrul Munir téereem boobu mu ne Cheikh Salih Moussa ad-Darir moo ko nettali ne bi ñu nekkee ci géej gi te nekkoon ci bato boobu tam ànd ceeki nit te ngelaw lu bari ñëw bëgg këpp seen gaal gi te ak ngëmmentu dikkal ko yónnente bi sallallahu alayhi wasallam diggante su gàtt soosu rek mu feeñu ko ci daan ne ko waxal ñi nga àndal ñëpp ngeen julli ci yónnente bi ci siixab salaatul munjiya boobu yi la ko wax junni yoon ngeen def ko junni yoon mu ne bërit ci nelaw rek daat koy wax gaa yi bañ ñuy def bañ daataan egg ci bañ eggee ci 300 rek ñetti téeméer rek ngelaw la dal te salaatu googi yonente bi moo ko waxee noonu yi ci géntam googi te salaatu munjiya gisoo ci taslim xëy na nag am na ñu bëgg lu gën a mat ba naan allahumma salli wa sallim bala ñoo jàll salaatan tunajjina am na ñu ci yokk lool rek comme ku mel ne yow nga xam ne da nga bëgg taslim gi rek man nga wax caa yokk wàññiwu ca dara man nga wax caa yokk waaw boobu tamit xam nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te gisoo ci taslim xam naa mën nañ cee wax yu bari sax ba ci ku ñuy wax Xallaad ibnu Kathir ibnu Muslim moom bi mu nekkee sukuraat dañoo wax ne bi mu nekkee sukuraat si dañoo yëkkati boppam rek gis ci benn këyit buñ bind haadihi baraatun min annaari li Xallaad ibni Kathir te biñ ko xoolee ñu gis loola ñooña jaaxle lool xam ne affaire dañ ko yéem ñu laaj ñi mu gënoon a jegeel ba ci soxna si ne moom lu doonoon liggéeyam soxna si ne leen guddig àjjuma gune dadaa julli junni yoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci siixa bi muy allahumma salli ala nabiyil ummi muhammad kese
foofu la doon yem amul taslim mën nañ ci indi yu bëree bëri yoo xam ne amul taslim te yëpp a wér kon buñ jàpp ne rek taslim amu ci kon salaatu gi amul solo déedéet loolu da ci am ñenn ci nit ñi rek ñoo xam ne ñooy wax yu mel noonu ba ci ñooñi sax dañuy faral di wax naan salaatu kenn du ko wutal lu lim bu doonoon loolu yónnente bi du ne ku julli ci man fukki yoon wala ku julli ci man téeméeri yoon wala ku julli ci man junni yoon loolu ay lim la Achuuni ñoom ñoo la waxoon kii naan 30 000 kii naan 50 000 ñun la abul Mawahib Chazali junni yoon la doon julli suba ak junni yoon guddi kon ku ñooñu te ñooñu gars yi yàlla la kon ñi naan salaatu kenn du ko wutal lim tamit ñooñu xëy na yàlla leen baaxewut ñu nangu lu baax loolu waaye am na ci yoo xam ne yooyu dégg ci nit ñi jarut di bàyyi xel waaw ku yàlla dimbalul rek moo du nangu lu baax waaye même lu baax boo ko déggee te sam xel nangu ne lii lu baax la même boo ko jëlewut fenn sax war nga koo mën a jëfandikoo ndax lu baax la rek lu baax la kon nañu gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax asalaamaaleykum. ok xam naa kon de sëñ biir rek ci sa biir waxtaan woowu ci la am mbokk muy laaj ne day faral a gis léeg-léeg sallallahu ala muhammad da nga ciy joxe limu 1212 muy laaj lim boobu ndax daa amuk jagle wala daa am turu yàlla woo xam ne daf koo jàpp. waaw lim yëpp a ami secret waaye xëy na duñ mën a wax li ci nekk lépp ci ay secret ci 1212 boobu waaye liñ ci mën a wax rek mooy tolloo naag benn turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Bachir tolloo naag tamit ijaaba nga multiplier ko par amin mooy yow yàlla nangul ñaan ijaaba tamit mooy ak nangu ñaan ñaar yooyu kii di 12 kii di 101 boo ko multiplier tamit moo lay jox 1212 foofu daal laa ci mën a yem li ci des jërul. macha allah jërëjëf xam naa ci sa jotaay yee jàlloon da nga doon wax naan salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ci jigéen la gën a baax ndax moom waxtu wu ne rek mën na koy jëfandikoo léegi nag sunu mbokk jigéen ñi ñoom dañu faral a laaj ne xasaayit yi nga xam ne sëriñ bi da ko def ci salaatu ala nabi comme lu ma ne Muxaddamatul Xidma wala Bichri ndax ñoom buñ tollee ci jamono yooyu mën nañ koy jàng ba tey. déedéet xasaayit yi moom dafa am leneen lu nekkaat ci biir waaw yoo xam ne bokkut ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi waaw bokkuñu kon ñi nga xam ne dañoo jàpp loolu nañ ko génne seenum xel xasida yi buñ koy jàng dañoo war a sellal waaw dañoo war a jàpp te ba noppi tamit di ko dog ki wax tamit loolu baaxut jublu penku tamit di ko teewlu tamit loolu lépp ci gën waaw yooyu yëpp ci charte yi nga xam ne dana tax li nga bëgg ci xasida yi wuyu si la loolu dana ci bokk te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag moom comme niñ ko doon waxee rek amul benn charte muy xasida yi nag dafa dajale comme niñ ko doon waxee démb salawaat yi nga xam ne al jaamia li asraaril adkaar wa daawaat wa tawassulaat umuman wa xusuusan moo tax boo koy kii da nga koy sellal waaw. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. laaj ba ca njëkk mooy. xadis boo xam ne yéen sosam nit ki dafa dikk ne ko dama bëgg yàlla yonent bi ne ko absir bil ibtilaa na nga séentu wax yu ni mooy na nga séentu balaa mu ne ko uhibbuka dama laa bëgg mu ne ko aid na nga waajal sa bopp bil faqr ci ak ñàkk mu mel ne kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam taqoog moom lu bari foofa la nga ciy déggee te xëy na sax mën naa bañ a demee noonu dëgg-dëgg day waral ki ko taqoo dëgg-dëgg ak ñàkk wala sifa maanaam xaal ba yonent bi nekk woon mooy daa ñàkk ak dundam gépp faqiir la. ñaareelu laaj bi mooy salaatu ala nabi buñ koy def di ko defee ci kurus ak di ko defee ci ay waaraam ñaar yi ban moo ci gën ndax damaa gis tamit lu ma xaw a jaaxal ci xadis bu wér boo xam ne ñëw na rot na ci sunan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna suñuy wax yasiratu bintu yasir bokkoon ci ñu gàddaayoon jóge Makka ànd ak yonent bi Madinatul Munawwara su ma saana julli farata ba pare mook jigéen ñi dañuy dajaloo yor seeni xeer
di tudd yàlla di def salaatu ala nabi ak tasbih ak istighfar yëpp di teg xeer yi nii ba mat ab lim ñu jëlaat yonent bi daal leen bett bis ne leen lii ngeen di def de baax na lool ba mu leen waxee loolu waaye da caa teg ne baaraam yi ngeen koy defee de ëllëg dañuy seede te danañ leen laaj ñuy tontu nga xam ne kon ñenn ñi dañ caa déggee ne kon nit ki bu dekkee baaraam yi moom dana ànd ak moom loolu nag moom dafa xaw a jaxe sama xel ndax di ko tasbiixee ci ay baaraam ak kurus ñaar yooya lan moo ci gën ñaar yooyu moo doon laaj yi nga xam ne moom laa amoon pour laaj ko sang bi. sa laaj yi am na solo waaye ni ñu koy waxee rek salaatu ala nabi moo amul benn danger amul benn danger waaw moo tax al imam Ash-Sha'rani wax ne mooy yoon wi gën a gaaw gën a gàtt gën a jàppandi gën a woyof ci egg ci yàlla la tax gën a jàppandi gi ak gën a woyof gi mooy ñàkk danger googu moo ko waral ndax sikrullahi asmaa yi baax na jàng alquran muy afdalu dikri baax na waaye suroot yooyu ci nekk moo amut ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moo tax moo woyof gi nekk ci danger yi néew ci waaw bu fekkee seede gi la ñuy wax moom seede moom lépp a koy def lépp a koy def loolu moom gaa yu baax yëpp wax nañ ci ne comme bu ne ida zulzilat ardu zilzalaha wa axrajat ardu asqalaha wa qala insanu ma laha yawma idin tuhaddithu axbaaraha bu ne yawma idin tuhaddithu axbaaraha suuf si lay waxal te suuf si taqut ci yow boo liggéey dañ la seede dañuy wax ne lépp looy def barab ba nga nekk lu fa nekk sax da koy seede comme lii ñuy def ñi basan gi sax dana ko seede basan gi sax dana ko seede moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne boo dee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam di ko biral lépp lu ko dégg rek dana la seede te loolee ci mit dana la jéggulul suñu borom subhanahu wa taala ci biral googee ñoom ñu di ko dégg bu jàpp ne weñ gi ak weñ la rek waaye loo def rek dana la ko seede barab bi loo fi def rek na moo tax gaa yu baax yi bu njëkk murid yi du caagi nag bu ñu nee murid rek mooy gaa yi nga xam ne ñoo yaakaar sëñ bi rek nii déedéet baatu murid moom jiitu na fi lu yàgg ahlu tasaw ku fi mas a jaar rek sa taalibe murid nga koy wooye seen téere yëpp boo leen di murid lañ koy wooye moo tax mu def loolu te imam Sha'rani moo fi jiitu sëñ bi ci saahir lu bëree bëri ba te téere boobu ñu ngi ko tudde lool kawkabu shaahiq fi tafriqi bayna al murid as-sadiq wa ghayri sadiq wax na ci ne murid yi bu njëkk buñ masaan a def luy nuru ab rëcc boo xam ne jàpp nañu yàlla dana leen ci bindal bàkkaar maanaam liñ sol nga xam ne fekke na bàkkaar boobu dañ koy summi sarxe ko karaw gi nekk ci ñoom xam ne seede na lool dañ koy dagg suul barab biñ jàpp defee woon rëcc boobu ba jàpp ne yàlla bind ko barab boobu ñu ñëwaat fa jaamu fa yàlla naafila fa wala ñu jàng fa alxuraan ngir mu seede waa leen lii ñu fàtte la kon lépp loo xam barab bu li nga fay defee rek muy lu baax wala lu bon nan la ko seede ëllëg. salaatu ala nabi salaatu ala nabi dafa neex maanaam njàqareek ay gàllankoor ak lépp la lay dindil lépp looy tiit dan la ko dindil. Ubay ibnu Kaab xadisam boobu wax naa ko barki dem idan tukfa hammak wa yuxbaru laka zanbuk loolu kay doy na sëkk lépp looy tiit àddina ak àllaaxira salaatu ala nabi da la koy dàqal te dañ lay jéggal bépp bàkkaar boo def. salaatu ala nabi boo ci nekkee maanaam say mbir ci boppam du jëru sax ngay sàkku dara moo tax ñun la même boo amutub sëriñ saxoo ko di ci def lu bari yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo lay yaral boppam. loolu yi nga wax ne Cheikhuna al Khadim moo ko wax ci Masalikul Jinaan mi ngi ko tuxale ci imam as-Sanusi ci waxam ci la ko jëlee tuxale ko andil ñu ko te ñooñu ñëpp li tax ñu wax loolu mooy li la yonent bi di yaral boppam moom moo lay yaral boppam di la taxawul boppam lu jot mu def jërul sax ngay sàkku benn aajo nekk ci te saxal ci lu bari rek lu jot rek mu daggal la incha allahu taala